combat mooy përkë waaw përkë booy bi waaw përkë booy boobu sama mbër la 3 combats 3 victoires la def day bëre le 26 mai inshallah Mr Boum maa ngi lay nuyu bu baax ah mon frère maa ngi lay nuyu ndeysaan fils man la jox lépp ndeysaan mbokk yi Boy Paul moom moo waaye inshallah bu leen fàtte ni ah le 27 aussi inshallah journée Mouniang production journée Mouniang production Boy Sokh 2 ak Mbengue Mboro ñoo koy bëre waaye drapeau Papa Ndiaye Aïda Mboup la Papa Ndiaye Aïda Mboup dafa jëlaat drapeau bi jox ko Babacar Diop le grand arbitre Babacar Diop mooy arbitre bi nga xamante ni ñooy defandoo pincum lamb ji donc lamb ji di dit ku baax moom tamit. moo ma defal formation. waaw Babacar Diop. tey sama carte entraîneur bii ma am tey. ndeysaan. moo ma defal bokk na ci ñi ma defal entraîneur. ndeysaan bokk na ci ñi ma formé mu nekk nit ku baax. ndeysaan may gis à chaque fois seen plateau. ngeen def plateau bu doy waar boo xamante ni tey. ji leen ñaanal suñu borom lafal leen cat rek. ndeysaan amiin yaa rabbal alamin yàlla nañu ko yàlla boole. amiin yaa rabbi. sànq maa ngi lay wax ci Madji numéro 2 ak Jokkel naka nga gisee ñaari mbër yi tey. waaw li ma wax rek mooy combat yërmande la. mais kenn ku ci nekk tey am na loolu arrangé. mais gars yi laar leen kër yi. kenn ku ci nekk Ndiago kër bleu. am na loolu arrangé bu baax a baax a baax. Pokola kër mi bari na de Pokola Balde. waaw Pokola waaw kër rouge yi bari na trop. ndeysaan daa bëri kër Liss Ndiago. daa bëri supporter moo tax. ndeysaan waaw te lamb da koo soxla lamb yaakaar ko. El Hadj waa na ko gars yi bàyyi xel. ñëwal may wax ci diggante ki nga xamante ni tey moom mooy Papa Boy Djiné di Madji numéro 2. waaw ak ki nga xamante ni tey mooy Jokkel. maa ngi koy wax léegi Xaarim waxtaan nañ ci man ak moom. ma ne ko lamb yërmande la. mais tey kenn ku ci nekk dafa soxla ñoom ñaar. te kenn ku ci nekk am na lu la jig. mais kenn ku ci nekk am na lu la jigati. Papa Boy Djiné muy Madji numéro 2 xaar moo ko jigul tey maanaam li ko jig tey mooy. mooy Madji numéro 2. li ko jig tey mooy arbitre sifflé nga may temps bi waa ji 1 minute ba 2 minutes bu ñëwul nga dagg jéngi dem nangoo xeex nangu bëre te bañ a jël li nga xamante ni tey moo fi jaar yëpp nga fàtte ko teg ko fële il faut mu serein il faut mu gëm ni yàlla moo doon maye moo koy xañ. da nga bëgg mu agressé waa ji. mais munul daan Jokkel te xeexul ak moom c'est impossible munul ne. il faut mu xeex ak Jokkel. mais yow loolu ñun mun nañ ko entraîner mu ñëw taxaw mel neneen. kon mais moom dafa mel ni combat bi ci biir xeex moom moo koy ñàkkloo. waa non ci ak ñam doon xeexal ak li muy xeexee. ak ni muy xeexee. bàyyi xel li ma la wax bu baax Bamba. tey dafa war a xeex ci yoon. ba tuuse waa ji est-ce que tey. xeex te jàppul jig na ko ci combat bi. waa non xeex boo xamante ni da ngay toog say tànk ba pare ci lépp looy def na nga ko ci jiitu. muy lan boo leen jàppantee na sa bopp nekk ci biir sa loxo na nekk ci biir. parce que ngay bëree ndaanaan la ci wàllu bëri. mais xeex bu du xeex bu ñuy saxal. déedéet bi buntu la rek. déedéet parce que mën ngaa juum ci biir xeex parce que li muy juum ci biir xeex dafa bari moo tax ñu corriger ko avant tout ci xeex boo xamante ni xeex bu désordonné la. xeex bu désordonné moo koy yóbbee à chaque fois ay jël yoo xamante ni kenn du xam lan la dañ ñaan sëriñ la wala ñu nee non xeex bu désordonné dong la mais bu ko tegee tey ci yoon ak li mu entraîné mu ñëw répété ko tey. bu soobee yàlla yonent bi mën naa gagné combat boo xamante ni tey dañu ñaan Papa Boy Djiné te li mu ñàkkoon am na ko waaw. ndeysaan li mu ñàkkoon am na ko kooku moom mooy kër si El Hadj. sama doom sama xarit Faga moo fi doon bëri ki Dembo Ndiaye. Faga 2. waaw ndeysaan bëri combat bu doy waar combat bu métti. moom ban écurie la école leen Jaga Sarr lekk man lañ ko jox. Jaga Sarr sama lépp la na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax c'est mon fils. ndeysaan. waaw gannaaw bi sant yàlla julli si wax sant suñu ñaari waajur tout d'abord xam nga di wax li fi jotoon am. di wax li fi jotoon am. waaw di wax li fi jotoon am xam nga dañuy tuubaat li may waxaat di lancé waat message mooy lan course El Hadj maanaam arbitre yi dañoo war a xool li ñuy def ndax ñun buñ jógee réew day jóg yaa ngi dégg lu mu la expliqué dañ ma ko def nag ñaari combat yoo xam ne daf ma metti sam booy naroon déranger saltel ma leen non du loolu yaa ngi dégg ndax ñu buñ jógee ñuy jóg ñooy bari ñu suñu combat comme ñu mbëri mag yi ni ñu koy waajee ñun lu ko raw moom ni leen waajee El Hadj course mi toog xam na li mu koy expliqué bu baax a baax ñun bu ñuy génn dañuy mobiliser comme mbëri mag yi ni ñuy def kon xam nga arbitre yi maanaam dañoo war a jox tër ñun mbëri ndaw yi waaw ndax li ñuy yàq làmb dafa bëri parce que alxuraanu karim loolu moo ñu naqari moo tax booy yabal ma ni ma da ngaa war a dem nga wax loolu lii mooy ñaari combat ñu ma koy yàqal yaa dégg bu baax a baax waaw di sant nag ci sama attention di sant sama gars yu ma àndal xam nga di sant yi jàppoon si combat bi bëri na di sant waa ëndëb bi waa ngooñ bi waa laay taala sama xarit yaa ngi dégg ñoom Baye Ma Ndiaye
yaa ngi dégg ñoom Alaaji Moor su ma limee damay juum sama grand yi du moom du ma ko lim du jàppale si combat bi bu baax a baax yaa ngi dégg di gërëm ñëpp yaa ngi dégg di sant dëkkandoo bu ma dëkk di gërëm suma yaay di santaat sama papa bu baax a baax sama yaay di ko ñaanal wér sama papa di ko ñaanal moom tawfeex waaw di gërëm sama coach yi Elage Mbis ñoom dañuy sonn grand tier booy soose gis nañ combat bi gis nañ waaw jaayante yu mu si def waaw di ñaanal njoko doole kanaa bu mu dugg mu jël si ndëmba woon Papa Boy Djiné tey yàlla suturaal ko mu am ndam bu gaaw bu kawee njortam waaw di sant sama waa école yëpp dafa ñaanal ñu fa am combat ñëpp suñu borom dogal ñu am ndam yu gaaw ñoom àlla kolos su ma limee damay juum laay café macha allah ma kenn sama jabar yi waaw yow mbër yow xanaa nga am combat yow waaw sama di si jàppale ñoo bëri waaw ñoom day joom sama waa gaale yow kii moo xam ne kii maa mën ko mën ko mën man maay Pape Seras maa mën dérange bu jàmm gën le 23 décembre maa daan dérange bu jàmm gën 4 combats 3 victoires benn kii du maa moom si làmb du maa moom si làmb bilaay walaay du maa moom kii du ma koy duma daan ko maa mën ko mën ko mën kii mooy sama bilaay walaay maa ko mën Elage xam na lu ma koy wax xam na lu nekk si man bu baax a baax lu nekk si man moo ko def léeg-léeg waa xam sa kisaan sama lamb amul waa xam sa kisaan léeg-léeg moom dem léeg waa mooy mane damaa def bi lamb du ma gis lamb du ma ko si lamb maa mën ko mën ku la mën ma si lamb macha allah jërëjëf jël ko dama pare ñu gaaw libéré kooku balaa combat bee commencé merci beaucoup jaajëf. merci jërëjëf mais Boy Paul maa ngi lay nuyu Alhamdulillah min seytaan rajim bismillahir rahmanir rahim réalisateur jël ma direct waaye sama mère gis ma ak sama waa koñ si kan gis la. sama yaay men dëgër musóor Cheikhou jël ko waay vite fait rek balaa ñuy dem ci combat spécial bi gaaw wala nga réalisateur non wala nga xaar ñu jël combat bi ñu reporter combat bi bu jeexee ñu jël la en direct sa yaay gisagul la te da ngaa bëgg mu gis la toogal dina la gis ndeysaan mbokk yi ñu ngi ci combat ndeysaan waaw man su ma xëyee laabal ndeysaan billaay ndeysaan way woowu ndeysaan du yaaykat yi moo ko daan way waaw lii nii ndeysaan lii dafa neex ndeysaan mooy daan am na ñoo xam ne lii dong moom moo leen fi indi moo leen indi ci stade bi ndeysaan nee leen kaar ndeysaan ajaratu xaar mbay ma jaaga ndeysaan moo daan wax bàyyi leen seen yaaba ji te laale baaxu góor lii bu doon lambi jigéen sax jeex na ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi ndeysaan aboy sunu ndeyjoor Fils de Katy sunu càmmoñ mbokk yi ndeysaan arbitre bi day wax ak ñaari mbëri da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ mbokk yi ci teewaayu Makan Meng mi ngi noonu toog ci kaw le patron de Gaston Production ndeysaan mi ngi noonu ci kaw borom le 28 avril ndeysaan moom moo tëgg kalaaf bi ndeysaan tëgg ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye numéro 2 ak Quench doomu tëgge bi mbokk yi abooy yéen la bàyyi ko yéen dëkkuwaay lébu la ndeysaan saa bu jógee fukki pinc ak ñaar yi jóg moom abooy ndeysaan doon daanaan champion la ci lutte simple bi la waaye tamit champion la ci lutte avec frappe bi laay dëgg la mbokk yi arbitre bi sifflé combat bi Bamba Thiam ña ngay léewtoo arbitre bi sifflé na combat bi ndeysaan abooy moom moo nekkee à gauche Fils de Katy moom moo nekkee à droite ñoom ñaar ñu ngi leewaatu kii jiital gauche kii jiital droite abooy jël na tànk ba da koy dëj wala laa ilaaha illallaah wër nañ ko ndomba Fils de Katy yëkkati na ko dóor ci suuf Fils de Katy yëkkati na ko dóor ci suuf waaw doole doxul jàmm waaw foofu doole fa feeñ doole fa feeñ doole mais ni mi jëlee tànk bi tamit dafa mel ni baaxul jël na tànk bi képp ko mais booba daa génn ndeysaan ñu jël boobu ñu dévier ko ba pare pusulu ko mu tëdd ndeysaan ñu jàpp ca bee ko ngembale ca ginnaaw aras ba ci kaw dóori suuf loolu bëre mooy def loolu man mais Fils de Katy mi ngi wane boppam mais day bëree moom loo ko mën a waxal mooy day ñëw bëri si te li muy contact dafa bari moo tax day am réflexe ci biir bëree ndeysaan mi ngi noonu ralentir baa ngi noonu ndeysaan fii daf ko yëkkati ba ci kaw daal di koy dóor ci suuf billaay ndeysaan moom Fils de Katy billaay ndeysaan waaw loolu doole la Fils de Katy def ko wan ni parce que aboy bu daan ñëw ci lamb poids bi mu indi say daan ko indi fii dafa fu limite ci man dëgg la te poids bi du pour man à 100% du doole lu koy waral damay dajeeg diw ni mu toll xaaral ma dem tolli noonu déedéet yow li nga moom entraîné ko nga mën ci am doole am ci vivacité am ci rapidité bu wër boo xamante ni ak di contact
soo ko defee du la handicapé fenn mais mënoo jël yenn poids yi ba pare ci bërikat da lay handicapé pour nga bëree nañ moytu loolu xale. daf lay handicapé pour nga bëree Pape Mbodj jërëjëf suñu mbokk internet yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal Mr Boom soxna Diarra Bousso Dieng fàttewuñ la benn yoon mais li leen di ñaan mooy ngeen abonné massivement ci biir Bantamba TV abonné leen ci YouTube bi après ngeen laal cloche bi def leen loolu ma jàkkaarloon ak yéen nee naa leen saa su ne lundi bu jot à partir de 18h ci biir Bantamba TV am nañ émission bu mag buñ naan Ngonalu Lamb mbokk yéen laa ci àndal di bëggalante ak yéen Mr Boom kontaan naa sañ sa bi yow laa koy jox waaye Bamba Thiam booy bi fils de Kati am na doole de. Fils de Kati wane na boppam de wala waneeti na boppam. waneeti na boppam. parce que fii ñu ko eggoon nii. waaw am na ñu doon dañ ciy jëlee tolof. dañ ciy jëlee tolof. booy yow booy nga ne lan sa yaay mi ngi lay seetaan fi mu ne. waaw mi ngi lay gis waaw. mi ngi lay gis nii. sant suñu ñaari waajur di la nuyu baax la yaa Xaadim suñ grand baax bi leen nuyu baax a baax xam nga di nuyu sama waa koñ waa Yëmbal gannaaw loolu fan yi dañoo am dese sama koñ waaw suñ benn rakk moo des si géej gi di ko ñaanal yàlla faatu yal na ko yàlla feeñal yal na yàlla xaare ajana waaw di wax naqar bi tiis bi ñun ñëpp la dal gannaaw loolu tamit damay sant sama grand vieux dem ba ma jàppee ba léegi bàyyiwul bilaay ñun dañuy sonn père bilaa walaay man ba may bëre ba léegi maay fayal sama bopp salle musculation xanaa sama benn xarit bu ñu naan Fallou moo si daan jàpp bilaa walaay taala ba lii ni nga bëree xam nga waaw ñëwal ñu nga bëree parce que da ngeen bëree benn mi-temps waaw ñu gis ne adversaire bi à chaque fois da lay touché ba gaañ la waaw xaw ma garde bi moom nga réglé wul waaw wala da nga bëggoon bëri ak moom ci jeexal ko ci wàllu bëri te bañ a bañ xeex bi lan la waaw tey dañ ma sas quoi dañ ma sas dama bu sa loxo jóg fexeel jàpp ko daan ko te gisoo su ma ko jàppee rek fexe saat ay coup xam nga te foog ma bàyyi fayu su ma fayuwul xam nga mën na ma kii daal mën na ma gaañ moo tax sax dajale wu ma ko dëgg-dëgg mais su ma ko dajale woon dama koy daan jël bu gaaw te dañ ma sas sama entraîneur moo faa tamit ko sant lu bari waaw moom muy génnee loxoom di la touché rek waaw ndax loolu mun la handicapé ci biir bëri bi pour beneen yoon nga jàngee ci waaw ngir boo ñëwee te adversaire bi boo ko bëggee jàpp tey waaw mën na laa bañ a gaañ nga bëri moom te mu bañ laa gaañ nga éviter loolu waaw man jaar naa chef de l'état xam nga mais bañoon def lu xam ne erreur rek bañ a def erreur tey si bés bi moo war a sax mu demee nii quoi mais di santaat yàlla mais ku xool sama 11 victoire yëpp dama bëre yàlla may ma ndam dama bëre c'est la première fois ni mu demee ni sax ay avertissement bu xaw ma deuxième fois xam nga gannaaw loolu maa ngi sant waaw maa ngi sant ma jëm naa la walee maa ngi sant sama grand Babacar ñoom dañ maa jàppale war na alxuraan suñ ma joxul woon tey dara tey amaana du demee nii di sant sama grand da ak sama maire mbootaay ñoom teneng di sant tamit sama mag Ami Sarr xam nga daf may jàppale dama jox may naan di sant sama famille bi yëpp ñëpp di sant Ndeye Ñaamo jàpp na si combat bu baax a baax a baax xam nga sant sama grand Pape Sarr di sant Dié Fall tamit sama jigéen la day sonn si ñun muy man muy Boy Waalo di sant Pape Seras xam nga di sant Badj Fall di sant Vieux Fallou Diaw Maaw xam nga sama boy dañuy sonn kalaamu ñoom Ndiaye di sant tamit Diarra di sant tamit Cheikh Kayre jàppale na ma bu baax a baax a baax. waxal ci adversaire yi fan nga jëm. waaw président soxla woon mais président am adversaire. ah waaw président am adversaire. Presse moom adversaire. Presse bu Pikine. nga ko jox adversaire. ah. amagul adversaire. waaw nañ ma ko jox ma bëre moom. pour lan. pour lan Presse ñaari combat la am. Presse am na 6 combats. man am naa 13 combats 14 combats 11 victoire bi ma sama 11e victoire. daanaan la moom wax dëgg yàlla. war ki Alxuraan